salaamaaleykum dalee nag jàmm ci Xarala Academy mbokk yi seen Xarala Academy dañuy topp suñu formation Python tey dañoo ñëw ci lu am solo mu nekk les fonctions de base maanaam fonction yi nga xamante ni dafa wàcc ak langage bi parce que langage bu nekk am na ay fonctions yoo xam ne da koy ñëwaale parce que bu ko ñëwaalewul woon yow dañ lay forcer pour yow nga créer fonction yooyu pour mën ko utiliser waaye programmation toujours dañuy xool li nga xamante ni moo gën a simple moo gën a yomb balaa nga nekk di créer leneen da ngay xool ndax loolu existé na wala existé wul maanaam bu amee bu existé nga bañ ko créer bu existé wul nag ngay doog a xalaat naka nga koy créer voilà fonction benn code la instruction bu ndaw boo xamante ni mën nañ ko appeler voilà léegi xaaral ma wan la fonction yi nga xamante ni Python wàccaal na ko dinaa leen defal page bi ci description bi vidéo bi voilà boo xoolee ci description vidéo bi ci suuf rek mi ngi foofu fonction native moo nekk nii mu nekk 3.6 mi ngi nekk ci librairie maanaam ci bibliothèque boo duggee bibliothèque Python bi ci fonction .html voilà langue bi ok length ok léegi fonction yi ñu si gën a intéressé yi nga xamante ni am na solo trop bokk na ci am na min di xool comme boo yoroon ñaari variable nga xool ñaar yi ban moo si ëpp par exemple ñu essayer boobu xool première bon am nañ par exemple nombre 1 égal par exemple 15 voilà waaw non âge rek waaw âge Modou égal par exemple supposons Modou am na 15 ans âge Khady yow Samba ok 20 ok léegi ñu bëgg xool ñaar ñi kan moo ci mag te bëgguñu def structure conditionnelle parce que loolu jànguñ ko voilà ñu ni léegi print afficher le plus grand et voilà léegi ñu def fii nii parce que jàngoon nañ li min jël fonction bi fonction nii lañ koy bind toujours da ngay bind nom fonction bi nga def entre parenthèses voilà léegi nga def min âge Modou âge Samba voilà je pense c'est baax na voilà léegi ñu affiché ko ci terminal moo nekk nii suuf ñu def Python native fonction point php point py ok non min ku gën a le plus grand non max voilà min mooy minimum le plus petit voilà maximum lañ bëgg voilà le plus grand il a 20 ans mooy kii nii Samba voilà âge moo nekk nii mën nañ def mu gën a rafet par exemple mën nañ def bon nom égal par exemple Samba voilà nom 1 égal Samba ok nom 2 Samba ok nom 1 égal Modou ok léegi am nañ ñaari nom fii le plus grand est voilà mu ngi nii âge Modou âge Samba bu la neexee tamit mën nga si yokk nom bi fii nii voilà liñ ci gën a amal njariñ fii nii moom mooy ñu comprendre fonction max ak léegi bu ñu defee max mën na ñëw tamit ñu def le plus petit et ñu def min ba tey ñu def min ñu affiché xool le plus petit est 15 waaw l'âge le plus petit ok l'âge le plus petit est 15 ans maanaam ok ba tey fii bu la neexee mën nga concaténer nga def ni def un par exemple ok ñu xool ko xam parce que lii mën nga am benn programme boo xamante ni da nga soxla rek afficher toujours ay grand wala ay xale ok léegi bu ñu paree fonction min ak max am na yeneen built-in function ok am na fonction boo xamante ni tamit yu bëri yoo xam ne gisoon nañ ko comme int mooy nga jël benn donnée yóbbu benn donnée am na tamit input fonction input moo nekk nii voilà si l'argument prompt est donné il est écrit sur la sortie standard sans retour à la ligne finale ok léegi ñu xool nu ñu koy utiliser comme fii ni mu ko joxe exemple ñu commenter lii par exemple mën nañ def fii non ñu def print
votre nom s'il vous plaît. ñu def fii nii nom égal input fonction de base la ñu affiché ko fii nii daal di print bienvenue moo ñu def m rek def fii nom bi non ok ñu enregistré xool ngeen xool fonction input bi nga xamante ne jotoon nañ ko jàng fonction bu am solo la ok ñu def votre nom s'il vous plaît Xarala cool bienvenue monsieur Xarala wala ok m Xarala ok mu nekk loo xamante ni lu intéressant la fonction bii nii mën nga ñëw fii nii xoolal sa bopp essayer benn par benn parce que boo cliquer rek da lay indil par exemple nu ñu koy utiliser ak fan lañ koy utiliser am na tamit len bu dee da nga am liste bëgg xam ñaata kii ñoo fi nekk ñaata élément voilà am na range am na print am na tamit pow moom mooy power comme ay kii mu tuddee sax power waaw ok am na next octet open souvent bi dañ ko utiliser ak fichier bu ñu liggéey fichier dinañ ko utiliser lu bëree bëri am na tuple am na tamit somme boo bëggee xam somme benn comme nga am sa boutique nga am ay kii yu bëri produit nga bëgg xam somme produit bi waa jënd yëpp ñaatal am na tamit str pour jël benn donnée yóbbu ko ci texte string voilà vraiment am na ay fonctions de base yoo xamante ne yu intéressant la mën ngeen ñëw fii nii ku nekk mën na xool yi nga xamante ni moo ko si gën a intéressé voilà mu daal koy utiliser merci ba beneen yoon ci beneen tutoriel